alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin ilamin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi gannaaw buñ sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax di leen nuyu di leen ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo beeg ziar bi ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko lislaam sunu boroom yeggale yéene jooju ba mu naal yeneen naal tan ànd kook moom. di ziar bu baax ak nuyu borom penc mii di sëñ Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal moom it sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem njabootuk Cheikh Mahamadul Moustapha yëpp ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa yëpp. mbokk yi dellu si nañ ci ni nga xam ne noonu lañ ko doon defee ci biir koor gi ci àjjuma yi ci kuréel bii di ittihaadu atbaa'il xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, conférence yi nga xam ne moom lañuy def fii ci Buqaatul Mubaarak di jàkkee Daarul Xudoos ajuma gu ne. tey jii di ñeenteelu ajuma gi, incha allah ñu fas yéene wéyal rek fi nga xam ne foofu la ñu bàyyee woon. thème bi nga xam ne tey moom la ñu bëgg a waxtaanee moo di jafe-jafe yi nga xam ne jullit ñi ñoo ngi koy jànkoonteel ci jamono. ana lan jàpp ne mooy sabab bi ak lan jàpp ne moo koy saafara. incha allah ki ñu war a defal waxtaan wi di kenn ci mbooloo mi di sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, waaye laataa ñu koy jox kàddu gi dañuy jox oustaz sëriñ Fallou Ndiaye mu ubbil ko, su ko defee sëriñ bi doog a ñëw ci waxtaan wi. kon ñu njëkkantey waxtu wi jox kàddu gi oustaz sëriñ Fallou Ndiaye. sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وانصر علي البركات دون ضر ولسواي كف كل ما يضر. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ni ko mbokk mi waxe léegi te mooy jafe-jafe yi nga xam ne jullit ñi dañ koy jànkoonteel, lu ko waral ak bu ñu xamee jafe-jafe yi ba pare nan lañuy jiima def ba faj ko. te ñu war ci ànd ak sëriñ Mbàkke Lo. sëriñ Mbàkke Lo moom jarul ñuy wax kan la, ndax du mbooloo mi rekk moo ko xam ci réew mi, waaye réew mi ñu bare bare xam nañ ko ci wàllu xam-xamam, xam nañ ko it ci wàllu tegginam ak jëflante mag doomu aadama ci na mu ware. kon loolu dafay doy sëkk ci suñu waxee ne moo lay defal loolu nga mën a doyloo ci yaakaar ne la ca war lépp dina ko def. waaye lislaam naka jekk dafa masaam jafe-jafe, te ki yàlla yónni woon ci ñun moo waxan ne dafa juddu am ay jafe-jafe, waaye day mujj delluwaat ca jafe-jafe ya. waaye nee na keroog ku ànd ak moom ca jafe-jafe ya taxe nga. bada diinu xariban wa za yahudu xariba fa tuuba lil xuraba. kon loolu nag dafa mel ni la ko juralan mooy dafa am noon yu mu aman yu taxaw temm
ngir ne woote bu jib ba mu demee nag ba jib te mënatuñu ca dara la ñu deseeti mooy nu ñuy defe ba woote bi moom xajam. loolu nag tey su jullit ñi nelawee mën nañoo dem ba lu baree bari yàqu ndax la ñuy teg ci seen kanam ñu jàpp ne dara la te fekk loola lu yàq seen diine la te yëguñu ko. loolu nag noonu lislaam ni duñu ci jóg benn yoon, ñi ngi ci tey jii te it duñ ko bàyyi ba ba àddunay tukki. ci congrès bi nga xam ne européens yi def nañ ko ci Versailles ci dawla Usmaniya bi mu amee ay problème am nañu tudde lislaam ca congrès ba mooy góor gu wopp. ñoom la ñuy jàpp ñoom junjuñu direct tudd lislaam waaye dañoo wax ni góor gu wopp gi nga xam ne war nañoo fexe ba rey ko. góor gu wopp googee nag dafa mel ni wéral ko ca woppam jooja ba tey dafa të. loolu nag ci lañu sëriñ bi war a waxtaanal, war nu cee yaat lam nu ci yee nag na doon sunu njariñ loo xam ne suñ fi bàyyi ko man koo jariñoo ba am yoon wu ñu aw ba problème ya suñ ca nekkee it ka cay nekk nun nu mën a moytu ba du nu gaañ. suñu waxee ne lii mooy faj feebar bi ñu mën a góorgóorlu ba ordonnance boobu ñuy jox ñu jàpp ca ba loola mën noo faj. kon dañuy daal di jébbal sëriñ bi kàddu gi rek su ko defee mu dugal nu ci thème bi. sëriñ Mbàkke bismillah. aoudu billah bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xasbi allah inna waliya allah wa ma tawfiqiya illa billah la hawla wala quwata illa billah. jërëjëf sëriñ Fàllu, jërëjëf sëriñ Moor ci ubbite lu tënku li te bari ay junju. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ndokkeel ci jamono ji ñu nekk muy bis bu àjjuma ci weeru koor, bokk ci fukki fan yi ca mujj te ñu ci dàkk laylatul qadr. yàlla na suñu boroom tasale ak moom. di leen ziyaar itam ci barab bi nu ne ci biir Touba ci Daarul Quddus ci néegub yàlla bi, te mu leer nu ne boroom ba mu koy sos ragal yàlla ak sàkku ngërëmam rekk moo tax mu sos ko. nuyoo boobu nag ak ziyaar bi dañ ciy jiital kilifa pàkk bi di Cheikh Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala taxawu ko, yàggal ko fi, wéral ay cëram, may ko xabuwul ci xolu doomu aadama yi, may ko xabul itam ca kaw asamaan. di ko ñaanal itam Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo jiite yoonu murid yépp, di ko ñaanal képp koo xam ne yaa ngi yëngu ngir kàddu sunu borom subhanahu wa taala jëm ca kanam. ni ko noonu itam ñu ngi ndokkeel ak ziyaare bu baax sëñ Cheikh Madina mi nga xam ne mooy jëwrinam, waaye nag sëñ Abdourahman mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma gi, rawatina nag sëñ Moustapha mi nga xam ne moo jiite ittihaadu atbaa al xadim li taawun wa tamassuk bid diin al qawim. sëñ Moustapha Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, moom itam ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi ci mbooleem kuréel yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, commission yi yépp. waaye itam di jagleel nag ziyaar bu wér a wér, ndokkeel, jaajëfal, soññi ak cant ak ñaan ñi nga xamante ni ñoo nekk ci néegub yàlla bii
ñooy taxawee jaamu yàlla yi waxtu wu jot te muy loo xam ne farata la ci jullit ñi ñépp ñoom ñu taxawee ci taxawaale ko ñi nga xam ne am nañu ngànt ba defuñu ko ñu jiital ci ay imma yi sunu sëriñu bopp al imaam sëñ Bachiru Silla mi nga xamante ni mooy imaam ji jiitu moom mi nga xam ne sunu sëriñ la ndax jàngal nañu fiq ci lu bare bari di nit ku am maana kuy woote jëme ci yoon yàlla ak itam ak taalibe gu wér di ko ñaan suñu borom tawfiq ak ndimbal ak barke ak sutura ni ko noonu itam sunu sëriñ Moustapha Mbay Longoor moom itam jàngal nañu di ko jàll ci sëñ Moustapha Diop Cheikhou Jëlay teg ci sëñ Daam Silla sëñ Baara Mbàkke Mahmoudan sëñ Mamor Dia Layaabe yaakaar naa ñoo ci ay may ni ki noonu itam ñi nga xamante ni itam su dul woon ak ñoom nose bi ci jàkka ji dana des muy noddukat yi suñu tuddee sëñ Moustapha Jaxate sunu wóolala dana doy sëkk ak ñu mu àndal ku demee ne itam ñi yore wéren nose gi suñ ci tuddee sëñ Libaas dana doy loolu nag suñ ci noppee ñu def beneen ziyaare sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci jataay bii ci boppam muy waa wilaaya ci section Touba muy président bi ko jiite ak mbooleem kuréel yi mu ko àndal sëñ Ibra Kan a ngi ni toog waaye itam ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum éducation ñoom sëñ Abdourahmane ak ñi ñu àndal ñu ngi leen di ziyaar baax di leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ndax jataay yu mel ni day jataay yu am solo yoo xam ne dafa bari lu muy jariñ jullit bi dafa bari lu muy jariñ murit bi kon yéen itam ñu ngi leen di ziyaar di leen gërëm di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi tey ak ñi ko nar a seetaan yi te ñépp seen bëgg-bëgg di lenn muy nan lañuy jëmale seen bopp seenu askan ca kanam sas yi nga xamante ni moom la ittihaadu atbaa al xadim li taawun wa tamassuk bi diin al qawim gàlloo dafay sas woo xam ne bokk na ci sas yi ëpp doole ëpp njariñ ci nekkiinu jullit fii ci àdduna ak ëllëgam ci àllaaxira li ko waral mooy dafay aju ci loo xam ne yittey ab jullit la lool ci pas-pasam ci gëm-gëmam ci jëfi jaamu yàllaam ci nekkiinam ci biir askan wi ci koom-koomam ak ci ab yool boo xam ne dana ko yóbbaale ëllëg yawmal qiyaam loolu danaa ci ñëw ci kanam dangay gis ne ni ñuy waxoon ne moom la Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma taxoon mu sos daayira bi dafa mel ne ñaari wos rekk moo ko téye ñaari wos la benn bi mooy jàngale ak yar ndax jàngale ak yar ñooy ànd dañuy benn bi ci des mooy dimbalante te fi mu toll nii ci àdduna ak ci àllaaxira yépp loo ci bëgg mën nga koo jaar ci ñaar yooyu li ñu réaliser ci yooyu bari na lool waaye loolu tey du suñu waxtaan dañoo bëgg a junj rek ne gàll li mu gàlloo moom ittihaad atbaa al xadim day lu am solo loo xam ne mbir gënu koo rëy soo seetee ba ci biir itam da nga naan mujaddid bu ma sa ñëw góor yàlla bu ma sa ñëw yarkat bu ma sa ñëw loolu mooy jubluwaayam yoon yi ñuy jaar ak moyens yi ñu jëfandikoo mën naa xaw a wuti tuuti waaye jàngale yare ak dimbali jullit ñi rek moo tax a jóg ñoom ñëpp commencé ko ci yonent yi ba ci mbooleem góor yàlla yi yarkat yi jàngalekat yi ñi daa defar jamono loolu itam sunu tomb tey ji itam day gën a firndeelaat sas yi nga xamante ni moom la daayira bi gàlloo ak am solo bu mu am solo ndax dafa mel ne li ñuy wax taxaw seetlu la ñuy def ñuy xool sunu tolluwaay ci anam gépp ay gàllankooram mooy lan
ak nan lañ ko war a mën a joyantee tomb bu mel noonu am solo tax na am na ci njàngat yoo xam ne suñ ko ci génnee mën naa defar sunu fii ñu ne ci nit ku nekk su beroo ak su àndeek mbooloo mi ci seen diine ci seen nekkiin ci seenu koom ci seenu jëflante waaye itam mën naa defar seen ëllëg may leen texeeg àllaaxira kon jëmmi tomb tey bii rek doy na sëkk ci wone am solo gu daayira bi bu liggéeyu daayira bi am solo ak sas wi mu gàlloo su fekkee ne xam nañ sas wi ni mu toll loolu tax danaa yeesalaat sama cant sama ngërëm sama jaajëfal sama soññee ak samay ñaan mboolem waa daayira bi rawatina waa section Touba waaye rawatina waa commission éducation ak culture bi nga xam ne ñoom ñooy xalaat yan tomb lañu war a waxtaane yoo xam ne jot nañ ne dana ñor askan wi te dana leen amal njariñ tànn itam ñi nga xam ne jot nañ ne ñoo ko war a jottali mbooloo mi ndax war nañ koo mat kon ñoom ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di leen jaajëfal mën naa ko def ci ñaari anam benn bi ci turu commission éducation et culture bi nga xam ne ci bureau fédéral ñun bokk nañu ci biir muy benn waaye itam mën nañ koo jaare itam su boobaa ci tomb boobu ñu wax ko ci turu président fédération bi muy sëñ Moussa Mbacké Gaïndé Fatma ndax dañoo taxaw ci benn ci jubluwaayu daayira bi ci sam mën naa ko wax rek ci turu koo xam ne day ñëw di jot leen teg yéen di gëstukat ci wàllu xam-xam nit ki nga xam ne sëñ Sam Bousso tey mën na koo def soññ leen ci loolu sant leen ci ndokkeel leen ci jaajëfal leen ci ñaanal leen ci wala sëñ Fallou Bousso Hassan mënoon naa def lu mel noonu mbaa sëñ Mbacke Abdourahmane mbaa keneen foofu itam mën naa ko ca def adduna nag dafa wóorut moo tax ma teel a leer ne ak nag wuute lool ci ay niveau maanaam sëñ Sam Bousso sëñ Mbacke Abdourahmane sëñ Fallou Bousso Hassan ña nga ca beneen niveau waaye damaa bëgg wax rek ku ñu woowoon tey mu war leen a def waxtaan waaye man tungu li laa loo xam ne mënuma mbagganteeg njool yooyu loolu nag ci maanaa la du ci xisi ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala liñ ci bëgg yàlla nga suñu borom jottali te itam koor gi yàlla suñu borom nangul suñu jëf yu yiw koor yaag naafile yaag dimbali nit ñi te itam mu sellal ko waaye nag li nga xam ne ay rëcc-rëcc la yàlla na ko suñu borom far ko soppi muy aw yiw tombu tey bi sëñ Fall wax na ko mooy jafe-jafe jullit yi ci jamono ji ñu toll jafe-jafe yi sabab yi ak pajtal yi ñett lañ fi tudd jafe-jafe sabab ak pajtal maanaam bu nekk ci ñett yooyu doon na doy sëkk waxtaan fii ba ni ñu nodde tàkku sant du jeex kon dañ koy jukkat lennat yi rek su ko defee ay tënk lay doon yoo xam ne lañ ca junjul mën na koo yóbbaale li ko waral mooy suñ doon xool nii rek di toppat situation fi mu toll danañu gis ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la jullit yi di jànkoonteel bari na bariwaay boo xam ne kenn xamul nu mu toll danañ gisaat ne gépp wàll ci wàllu dundee soo fa demee da ngay gis ne jullit ñi ñu ngi fay jànkoonteeki jafe-jafe yooyu mën naa gën a rëy ñu dul ay jullit am mën na ko gën a tuuti itam waaye fépp daal moom la laal suñ fal tudd na fi léegi ki wopp waaye ci gàttal umma islaamiya suñ ko doon misaal mën nañu ne day jëmm joo xam ne fépp ay metti loolu dinaa ci ñëw ci kanam waaye nag mën nañu jàpp ne jafe-jafe yooyu yépp ginnaaw ba mu tuddee jafe-jafe ba noppi la leen di boole ci sabab mooy dafa mel ne dañoo teggi xàll wa nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf koo xàllaloon jullit ñi
maanaam fa mu leen jaarloo woon du ci pas-pas kese du ci jëfi jaamu yi kese du ci jëflante yi kese waaye ci anam yu bare bare la loolu daanaka mën nañu jàpp ne moom mooy sabab bi ci tënk nu jàpp ne itam jafe-jafe yooyu kenn mënu koo fajtal mukk lu dul ne ñaar dana ci am bu njëkk bi mooy ñu delluwaat ci sunu identité maanaam ci nun nooy kan ndax wolof day wax ne ku wàcc sab ànd boo dem fekk fa boroom kon loolu mooy bu njëkk danañ ci ñëw ci kanam lan mooy identité ab jullit ay jikko la ay comportement la pas-pas la ay doxalin la bi ci desit mooy nag loolu la suñ ko waxee delluwaat ci identité bi dafay laaj nangoo jëfee ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala muy constitution bi mu def loolu tax sunu tomb tey bi dayoo bi solo si foo ko takk rek weesu na ko ndax suñ ñëwee ci kanam dangay gis ne dafay laal dundug jullit bi moom rek li ñuy wax individu su bero moom kese laalaat dundi jullit ñi mooy seen diggante ñoom ci seen biir seen diggante ak keneen laal dundug jullit bi ci wàllum économie yaxanal koom laal ko ci wàllum ruux muy la koy tax a yëngu la koy tax a def mbaa la koy tax a ba ak yu bare bare su ko defee suñu waxee ne cosaanul wala laytaayul jafe-jafe jullit yépp soo ko seetee mi ngi ci lan dañoo jàdd xàll wi leen yàlla xàllal ba ñu ko jàddee ay ñal lañu dugg ñal ku miin tuuti bàll rek xam ñal ak la ca nekk ci danger sëñ Cheikh Lo Ngaabu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu daa wax naan ndigal yi mooy xàll wi nee na tere yi nag ñal la nee na ñal gopp bayu ko nee na ak daaya koy bay nee na ku dugg ci ñal nag su la fa daay fekkee loo teg rek yaa ko loola dal yaa ko teg sa bopp kon loolu mooy tënku gàttal jafe-jafe jullit ñi su doon yéefar yi la ñuy wax wala ñu dul jullit xëy na neneen la waaye comme que jullit la ñuy wax nag seen jafe-jafe lii mooy buut bi moo téye garab gi sunu borom subhanahu wa taala dañuy nettali sayidina aadama alayhi salaam ak soxnaam sunu maam Hawa sunu borom bi mu leen di wàccee ci suuf ginnaaw ba la xew-xewee ci jiitalu nammelu sunu borom ak xamam lu mu leen wax ihbita minha jamia wàcc leen génn leen àjjana te wàcc war a jëm ci suuf loolu tax olof naan suuf jóge ci àjjana ñëw fii tolloowuñu dara mu ne fa imma yaatiyannakum minni huda fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa ne leen wàcc leen su ngeen fa wàccee nag du ma leen bàyyi ngeen di tañaxu man maa leen di tegal sama yoon maa leen di xàllal mu doon ak njub ku topp sama njub nag fa man ittabaa hudaaya fala yadillu du sànku du réer wala yashqa du misère mooy du am jafe-jafe àdduna am du naqari gis nga ñaar la fi indi ku topp sama jub li ma xàll ku fa jaar doo am jafe-jafe àdduna mooy wala yashqa du am misère ak dundam du naqari dund gu naqari nag firiwul rek maanaam ñàkkub dépense wala ñàkk ay taax wala ñàkk oto déedéet firi xol ci la bokk gaaw a tiit gaaw a jaxasoo gaaw a saalit yooyu yëpp ci dund gu naqari la bokk dëgg la nag ñàkk ci la waaye nit ki mën naa ñàkk ba tey dundam teey dal xolam sedd xelam dal kon mu ne kon fii ci àdduna du fi am jafe-jafe wala falaa yadillu itam du sànko lu mu ca teg wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka képp nag koo xam ne du mooyu nga ginnaawal nga samay wax samay digle nee na àdduna da nga fi am
dund bu tànk bu naqari waaye itam wa naxshuruhu yowma alqiyaamati ama yowma alqiyaama suñ koy pang mu war a des si day ne patuus di palamtu kon ñaari laay yi day wone li ma doon wax sànq ne kon laytaay bi lépp mi ngi ci li nu sunu boroom subhaanahu wa taala xàllal ne jaar leen ci loolu nag am na feneen fu ko waxee wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'u mu ne sama xàll ngi ni jub kocc topp leen ko wala tattabi'u subula bu leen topp ñàll yi ndax su ngeen toppee ñàll yi rek dana leen réeral ba du ngeen jaar ci xàll wa jëm ci àjjana wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili kon gis nañu ci alquran muy wax sunu boroom mi nga xam ne moo bind moo xam moo ko waxal boppam nee na ku jaar ci ndigal yi doo am jafe-jafe àdduna doo am jafe-jafe àllaaxira ku ko wan gannaaw nag sab dund dana lu mu yàgg-yàgg lu mu nuru nuru neex ci njëlbeen dana naqari ci mujj te yowmal qiyaam itam ci lay gën a naqari léegi nag da ngeen di xool jamono ji fi mu toll mooy ñu baree bari nit ñi nattee mbir yi nattuwaay yi moo baaxul mooy comme balance yoo xam ne daa baaxul balance yi baaxul nag ku ci natt da ngay yaakaar ne am nga poids bu baax fekk amoo ko mën ngaa def ne kilo nga bëgg ndekete yow kilo ak genn waa liibar nga natt ndax nattuwaay yi moo baaxul wala nga yaakaar ne kilo nga natt fekk na liibar ak genn waa liibar nga natt loolu tam misaal la rek moo xam ne firiwul ne noonu lay toll exactement waaye mooy nattuwaay yu baaxul balance yu baaxul ku ca teg soo jaayee moom la nga jaay jaaduwut loolu nag moo dal déggiinu nit ñi ci jafe-jafe yi déggiinu nit ñi ci àdduna déggiinu nit ñi ci relation yi ñu war a dox seen diggante ak yu war a dox seen diggante ak seen borom moo tax ñu bari bari ni ñuy natte dañuy yaakaar ne jullit ñi ñi ngi avancé lool ñoo gën a avancé jullit yu njëkk ya surtout ñetti siècle yu njëkk yi nga xam ne ñoo gën ci siècle waaye soo dee gis seen atte boobu ñuy atte nattuwaay yi ak màndaxe yi ñu koy màndaxe ci wàllu matériel kese lañ koy féetale ci matériel kese mooy dañ naan la yu saa bi fi jógee ba ci téeméer at yi ci topp jullit ñëpp soo leen doon kii duñ mat 200 millions ba mu mat ñett téeméer at léegi nag jullit ñi mën nañ 1 milliard 600 wala 1 milliard 700 nga xam ne ñoom nattuwaay boobu dañ naan la kon ñu ngi jëm kanam wala ñu naan la da ngay xool jàkkay Madina yéen a meloon yu saa sallam su daa xutba ca bu njëkk ci xeetu benn tronc benn nu tëddi dattu garab lañ ko sampaloon ci la daa wéeru ginnaaw bi man barba gis nga léegi na mu mel naan la ñaata millions yu jàkk moo ak i jumaa ñoo am ci àdduna di la woon ay taax di la woon avancement ci wàllum technologie de l'information ak yu mel noonu naan la da ngay xool bu yàggu dara sunu mag ñi suñ bëggee dem njaareen dañuy fajaroo fii Touba suñ teelee egg midi lañuy egg yu mel noonu daal léegi nag da ngay jóg rek egg nattuwaay yooyu nag lañ bëgg a nattee avancement bu jullit ñi te loolu njuumte la li tax muy njuumte loolu benn la ci nattuwaay yi waaye ndax moom rekk la déedéet ndax moo ci ëpp solo déedéet matalan ku mel noonu ba muy gam-gamle démb ak tey dafa fàttee jàngat jullit ñi seen situation jamono jii ak ñi leen wër ci ñu dul ay jullit ak ci seeni noonu loolu lu mat a bàyyi xel la nga xool jullit ñi seen diggante ak ñi ci des jàpp naa ne soo doon wàññi ay diini ab nombre ci ñaata ñooy jullit ñaata ñooy chrétien ñaata ñooy juif ñaata ñooy ay bouddhiste yu mel noonu jullit yi ku dul ñoom ñoo la ëpp wala boog kon dañ nekk deuxième position waaye taxut seen doole demee noonu comme ci seen bariwaay loolu di benn bi ci des itam avancement yooyu ñuy wax yu ci bare bari ci matériel jullit yi duñ ci ay producteur
jullit yi du jàgg ni ñoo fi indi technologie bi te wu nag ñëpp a ko bokk waaye ñi ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko créé di ñuy jullit comme ñoom ay consommateur lañ kon li ci doon baax mooy nga jàngat situation jullit ñi fi mu toll nii ak li leen wër jàngat seen situation ci jamono yooya ak ña leen wër jullit ñi bi lislaam amee ñaar téeméeri at di jàpp ñetti téeméer booba ëpp ñu ci àdduna waaye ñoo fi ëpp doole ci technologie maanaam su fekkoon mën nañu ko jàpp technologie ci wàllum xam-xam daal ci anam yëpp ñoo ci gën a avancé ci économie ci xam-xam bu ñuy jottalante ci xalaat ñoo ci ëpp doole fopp kon jot naa ne yem ci statistique maanaam ay chiffres kese dafay yàq màndaxe mi te loolu moo ñu dal ndax situation bi ñu toll nii ak jullit ñi dafa am ak róobaate gu muy wone ak róobaate goo xam ne da ci fees bu baax a baax day wone ne normalement lii wërta mën a ànd li wërta mën a ànd mooy lan xooleen jullit ñi ci koom ak ni ñu ko bari lee su dee ñëpp pétrole ci àdduna ay jullit lañ commencé ko ci réewu golfe bi maanaam Arabie Saoudite Koweït yooyu xeet yu mel noonu ñoo ci ëpp or barale nañ ko ci wàllu mbay akum ndox noonu lañ ko barilee réew yu jullit yi yeneen mines yi noonu lañ ko barilee ay zircon ak yeneen yoo xam ne yooyu itam ci ñi nga xam ne spécialiste lañ ci doon ci doy waxtaan te teewul ay bopp yu baax lañ yor ñu mën a jàng lañ ñi ci des muy tubaab yi wala ñi dul jullit dàqu lu ñu leen a jàng waaye nag loolu lépp nag soo amee ba noppi nga xool seen situation ci économie maanaam ñoo gën a néew doole ci économie ci àdduna ñoo ñu gën a néew doole ñoom jullit yi ci li ñuy wax progrès scientifique mooy jëm kanamu xam-xam yi ak la xam-xam yi di jur ñoo ci gën a néew doole ba tey te loolu vraiment lu robaate la am nga moyen normalement am nga wu nit te teewul daanaka mën nañoo wax ne dara nga ci deful loolu mooy wàllu matériel su dee nag ci wàllum moral ba tey kenn mënut a gam-gamle tey ak démb loolu moom nit ki lu mu gàtt-gàtt xel day fés xooleen jullit ñi li ñuy jànkoonteel ci xiiroo ak ŋaayoo kenn xamul nu mu toll xiiroo ak ŋaayoo jullit yuy juboo ci kuréel jafe na am na ñoo xam ne dañu bokk mennum ngir laa wax mennum ngir te duñu laale am na ñoo xam ne ñooy bokk tasawuf te duñu laale te ñoo bokk ñoom ñëpp ay tariqa lañu yor gëm tasawuf duñu laale am na ñoo xam ne ñoo bokk même tariqa bi ñoo bokk même tariqa bi waxuma la comme tariqa ak tariqa waaye benn tariqa bi ñoo ko bokk te duñu laale am na ñoo xam sax dañu fay raw comme jamono yi surtout at yu mujj yi ñoo xam ne dañuy bokk sa ab sëriñ nga xam ne léeg-léeg dañ toll foo xam ne ab chrétien moo lay gënal ki nga bokkal diine gënal la ki nga bokkal tasawuf gënal la ki nga bokkal tariqa gënal la ki la bokkal sëriñ loolu day am situation boobu rek fi ne soo ko seetee nga xam ne jafe-jafe am na moo taxoon ma ne leen umma islamiya mi ngi mel ne jëmm joo xam ne daa wopp waaye fépp ay metti soo ko doon laaj bopp baa ngay metti ma ngay miir su dee bët yi am na jafe-jafe ndax dafa wànneen bay laas bakkan yi dafa soj mu ngi sotti gémmiñ gi bëñ baa ngay metti boliga ma ngay metti am na angine am na problème cardiaque taab na fii tànk yi dafa moom daal biir baa ngay daw fépp ay metti fépp nag moo xam ne yëg nañ ko wala yëguñu ko bañ ko yëgee nangu nañ ko wala nanguwuñ ko loolu nag ñi njëkk doon responsable mooy ñi nga xam ne dañ leen di déglu ci diine muy sëriñ si muy ay may yi muy jàngalekat yi ñoom ñooy doon responsable xëy na loolu lañ ko wax ci kanam su loolu amee noonu kon xam nañu ne jafe-jafe yi rëy na lool bari na te itam am na loo xam ne jafe-jafe pas-pas la am na yoo xam ne jafe-jafe yi xalaat la
am na yoo xam ne jafe-jafe nekkin la nekkin ci biir xeet wi, am na yoo xam ne jafe-jafe yi économie la. waaye nag suñu seetee problème bi dëgg-dëgg problème bi ñaar rek la ca cosaan la, mooy xalaatiin wi ak comportement bi dëgg-dëgg fa la jógee. te comportement bi dëgg-dëgg itam ca xalaatiin la, ndax misaal mi ma leen jox léegi nga mën a fekk ab jullit gis aayab alquran bu wàcc ci ay yéefar ñu bañ yàllaa ko yonentam, sonal yàllaa ko yonentam, ku ko mën a jël taf ko ci kaw jullit comportement la dëgg la, waaye ca xalaatin wa moo baaxul te la muy jur itam musiba la ndax deret lay jur. waaye muy comportement bi dëgg-dëgg ca cosaan la, mooy ma nga ca xalaatin wa itam ñàkk xam-xam la, loolu danañ ci ñëw ci kanam. te loolu itam sëñ Fall am na lu mu ci doon junj, waaye man maa bëgg bañ koo tudd, muy ab jaambur bi dul jullit ak li mu def ci noonu ak ni mu nu lore, maanaam yéefar yi ak tubaab yi ak nit ñu naxe ba nu bàyyi sunu njàngaleem lislaam. ndax lu mu ci mën doon tam su fekkoon ne nun dëggaluñ ko fekkuñu ko ci kon lii du ñu dal, moo tax du ma tudd ci yooyu daanaka. ndax xam ngeen ne jullit ñi egg nañ foo xam ne ci naw ñooñu, ci fonk leen, ci déggal leen, ci gëm leen ba jàpp na ñoom lépp lu ñu def mooy dëgg, ba jàpp ne lépp lu ñu def mooy dëgg, ba mu laal seen pas-pas bu baax a baax, laal seen déggiin ci àdduna, laal seen comportement ak seen jëflante. léegi nag danañ ci tudd ay benn ci yooyu ngir mu yóbbaale ji des. ndax su fekkee lu jëm ci wàllum xalaatin, rëppeelu gi am ci xeet wi ci en général dafa laal fépp. te nun tuddoon nañu ne li nga xamante ni rëppeelu gi war na ko ci am na ci xalaat dëgg-dëgg bóot ba ma nga ca tabaxiinu civilisation bi lislaam tabax te tàmbalee ko ca Makka eggalee ko ci Madina ak nag la ci topp Kufa ak Dimashq ak Bagdad. li ko jëkk mooy xalaat yi benn mooy nit ki nan lay jàppee sunu borom subhanahu wa taala, ñaareel bi nit ki nan lay jàppee aalam bi, waxuma nit ñi kese waaye li ci biir environnement bi nu mu koy jàppee. xalaatin woowu ci boppam dafa mel ne dañ ko randalee fële nañu ci lislaam digg indi leneen. masalan léeg-léeg nga ne aalam bi li ci yoonam, par exemple rek ay exemple yu ndaw laay joxe. nañ jàpp lu demee ne yàq xam nga nit ki ba mu amee alalam liggéey ko ñaq ko boobu moo ko moom, ba mu liggéeyee alalam ñaq ko ba am ko moo ko moom, waaye teewul nag lislaam ci boppam daf koo digal mu yaxanal ko, mu def ko ci fu rafet te bañ ko yàq. ba ci li nga xam ne dañuy jàpp ne du jeex noonu la mel, ba ci ndoxum géej noonu la mel. comme soo demoon boo géej wala dex tànk ndox jàpp noppi delloowaat ca, dañoo xam ne si Masamba mos na ko def mu jaaxal ñu baree bari. waaye loolu ci boppam mooy déggiin wi ñu dégg ñu war a dégg ñun suñu diggante ak aalam bi, ndax day nu ta di bind suñu borom te suñu borom du bind lenn ci ak neen. maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa baatila, maanaam asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi yàlla ne na defuma ko ci ay neen. daal ne daalika dannu alladina kafaru, loolu ab yéefar rek mooy jàppe noonu. kon ca cosaan la dëgg foofee la bawoo ni ñuy xalaate, ni ñu jàppe li ñu war a doxale suñu diggante ak suñu borom ak li ñu doxalee suñu diggante ak aalam bi, muy nit ñi, ndundat yi, garab yi, environnement bi, écosystème bi ci gàttal. loolu nag da nga gis ne ci wàllum pas-pas jullit ñi dañ cee am danga xamul loolu nu ñu ko mën a tuddee,
maanaam dafa jékki-jékki rek wëlbati ko dafa mel ne su doon biir ak mbitti gi la ñu wone nga xam ne la li bare bari pas-pas bi soo gisee comportement yi koy kii rek da nga xam ne pas-pas ba ko waroon a lal wuutal nañ ko leneen xalaat yi itam dañ koo lem dañ ko wañaar mu ñuy xalaatee neneen culture bi ñu amoon wala bokk nañu wax identité jullit ñi itam ñu jënde ko leneen te ñaare li koy waral mooy li ñenn ñi di wax colonisation xam wala bokk xasul fikri daal invasion culturelle nga xam nit ñi dafa am ci wàllum xalaatin dañoo am ñeneen ñu fi ñëw indi ñu leneen ma ne nag ñeneen ñooñu muy tubaab wala muy leneen nun ñoo leen ci dimbali te itam diggante bi dafa yàgg tax na li waroon dox ci diggante jullit yi ak seen morom ci diggante jullit ñi ak ñeneen ñi ñaare soo gisee tension moo ci gën a bari tension ci diggante jullit ak jullit tension ci diggante jullit ak ku dul jullit beneen bi itam mooy da nga gis ne jullit ñi dafa mel dañoo amatul confiance ci seen bopp wóolatul seen bopp wóolatul seen i man-man ba jàpp nañu ne lépp dañ ko war a importer ni ñuy importer comme surtout sax Sénégal ci lu bëree bëri ceeb bi ñuy lekk ak la muy àndal ci rëndaay ak lépp noonu la ñuy importer ay xalaatiin ay gisin ci politique ni ñu koy doxalee ci économie ci nu mu tuddi sociologie lépp rek bañ nañ ko ba suñuy dellu ñi ñuy dellu ñu ci bari bari ñu doon ay jullit te alquran a ngi fi sunna ngi fi pourtant yow kii nga bëgg a dellu ci yooyu nee nga pas-pas mbaaxul loolu itam lu róobaate la loo xam ne am na ci loo xam du ñàkk dana ci ñëw suñ doon wone lenn ci jafe-jafe yooyu ginnaaw wax nañ sabab bi sabab mooy xàll wa dañ koo teggi soppi xeetu xalaatin yi waaye nag ana yan ak yan nañ ci tudd yenn pour mu leer bu njëkk bi mooy diine ju ne rawat na lislaam dafa am lu ñuy wax athawaabit almarjaaiya dafa am ay constance mooy loo xam ne mooy ponk yi du soppi ko ak lu àdduna mën a wëlbatiku nga xam ne kenn du ko laal musallam bi la maanaam ñépp dañ koy gëm te di ko jëfe loolu dañoo fexe ba di ko doyo dal ci nit ñi maanaam dafa mel ne aw jën wala poto boo xam ne dafa téye ab néeg léegi na ñoom dañuy fexe ba dañ koy yëx-yëxal di ko yëx-yëxal ba nga xam ne day yolom nga xam ne maanaam kenn rek mën naa ñëw buddi ko mu dem fi mu toll nii foofu lañu toll day mujj dañ koy def muy loo xam ne lu simple la naan non lii daal na garaawul moom jërul yenn coono yi jërul génn mettital gi yàlla bari na yërmande ñii moom dañoo xaw a tar nangam diine yomb na yu mel noonu mel na misaal laa ci jox dégg ngeen fan yi coow li fi amoon ci Buxaari ak Muslim dégg ngeen ko xam nga ab jullit su ko mënee doye dal te ñoom mooy ñi nga xam ne wala bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooñu toxal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy loo xam ne maanaam législation la ay yoon la yoo xam ne dañu ko tegal soo ñu bëggee xam dara wéru ci loola jafe-jafe lay jur te fi mu ne da cee commencé murid léeg-léeg da nga dégg koy wax murid boo xam ne bëgg woon ne murid laa mu doyadal la Buxaari ak Muslim da ci am te loolu erreur gënu ko rëy te bari na lool loolu benn la ci mooy li nga xamante ni kenn daawu ko laal bu njëkk ndax dañ yaakaar ne lu sacré la dañ ko war a gëm te di ko jëfee léegi nit ñi dañ koy laal gis naa fan yi loolu ñuy wax rañaan jëm ci asamaan ñu bari ñu koy weddi di ci wax sax yu garaaw boole ci jaarale ci nag dàq xadis gis naa jullit naafila ni tarawiix gis na loolu moom Égypte laa gisee waa joo xam ne na boroom xam-xam la moom itam di ko weddi fan yi sax gis naa koo xam ne alquran ci boppam du caagi ni jamono ju nekk ak waxtu wu nekk lañ koy mën a appliquer am na ci jamono joo xam ne kenn mënu ci appliquer islam du digal alquran dafa baax ci ñu appliquer ko te nee na boroom xam-xam la nee na al azhar la jàngale gis naa ci lu mel ne gars yi di ko ci dal ci kaw
léegi kon ñaareel ba lu ci mën a topp mooy li ñuy wax diaboliser dañuy diaboliser doxiinu lislaam xam nga su fekkee da ngay jël alquran nga xaw koo doyral sunna nga ne bokku ci ay kii histoire la nii ak yooyu rek waaye wala littérature waaye bokku ci léegi lu ci des xam nga ku dàq sunna soo waxee xasaayid rek yoonu Sëñ Tuubaa yi soo ko bëggee tëgal am naa fekk nga sunna ku ko dàq mënoo fee gëmati Sëñ Tuubaa mënoo fee gëmati keneen loolu ma am naa fekk mënu ko wees ndax Sëñ Tuubaa fu mu sukkandiku ci sunna la sukkandiku alxuraan indi wut lépp léegi nag comme que léegi dàq nañ sunna dàq nañ ki yow mii nga xam ne yaa ngi doon jéem a défendre topp ca li ñuy wax système islamique ak njàngaleem l'islam ca lay topp nga xam ne dañ naan wala boog ñu ne non am na sax waaye loolu c'est personnel comme neex daal nga jëfe ko yoonu keneen nekku ca su boobaa nag jafe-jafe lay jur ndax xam nga lu ñuy gëm loolu nit ñi jamono ji fi mu toll ku fi bëgg a appliquer yenn yi doo dem da ngay dégg ñu la koy wax non yii yooyu de moom yii yooyu moom saa waay moom fi ne jamono ji wees na ko kon alquran dañ bëgg wax ne jamono ji wees na ko ak système islamique bi beneen bi itam dafa am ay xalaat yoo xam ne dafa bari jullit ñoo xam ne moom la ñuy doxee te xalaat yooyu dafay wuute ak diine te xalaat yooyu ñu ngi ko jëlee ci communiste yi wala ci franc-maçon yi ak ñu ni demee te da ci bari na ci sunuy gëstukat ñoo xam ne suñu defee analyse rek nga xam ñuy fa njàngale ak lan lañ gëm ndax masalan su ma ko doon misaal ci yoonu murid da nga gis ñoo xam ne ni ñu koy analyser ab communiste wala nañu wax ab socialiste buy analyser la nga xam suñu paree ci yoonu murid daal day mel ne yoonu murid moom socialisme la wala communisme la ñëpp lépp a ko bokk nangam loolu erreur la am na ñoo xam ne dañ naan liggéey mooy jaamu yàlla maanaam liggéey li ñu jublu mooy ñàq nii mooy jaamu yàlla bokkut ak jaamu yàlla la dañ lay gëm loolu ne liggéey mooy jaamu yàlla loolu jafe-jafe la am na ñoo xam ne moom daanaka libéralisme itam mën nañu ko firee yoon wi nga xam ne daal xalaatiin yooyu yëpp nga xam ne bari na ci yoo xam ne dafa wuuteeg lislaam ak njàngaleem danañ ko fexee lijjanti ba firee ko alquran wala ñu firee ko waxi Sëñ Tuubaa wala dund Sëñ Tuubaa te loolu am na ci yoon bari am na ci ko xam ne ndeysaan dafa faatu léegi moo tax du ma tudd ay mbiram waaye daana def yu mel noonu yu bare bari ay philosophe yoo xam ne seenu philosophie ci boppam weddi yàlla la ñoom lay jël ci seenu aw tëralin ci lay jàngate yoonu murid ak Sëñ Tuubaa kon loolu moom bari na ci lool bi ci des itam ngir xaw a woyofal mbir yi am na ñoo xam diine dañu jàpp ne mooy jaamu yàlla kese maanaam julli woor natt asaka yu mel noonu ak aj su boobaa yu baree bari ñoom dañ koy woyofal su boobaa mooy li ma tuddoon sànq da ci dugg mooy dañ naan la diine maanaam li ñuy wax privé la privé mooy ni ku nekk ak na nga koy gisee su boobaa kon man mii ak sëñ Fallou sëñ Moor sëñ Pap sëñ Ibra ku nekk am na noo gisee diine loolu gis nga li muy jur mooy kon kii lu mën a def sa yoon newu ci lu mën a wax ci diine sa yoon newu ci digganteem ak yàlla la loolu lañ lay wax te loolu gis nañ lu mu jur lu baree xam nga bokk na ci li mu jur mooy li ñuy wax al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar digle lu baax ak tere lu bon kenn sañatu ko def ndax soo waxee ñu ne saa sa yoon newu ci lii wàllum diineem la digganteem ak yàlla am na beneen bu mu jur mooy diine lu neex waaye wax ko ci ku nekk am nga xalaat ci diine bàyyi leen xel ci lii ma leen di wax da nga koy gis ci télé yi léeg-léeg dañuy invité ay nit ñu bari ñu bokk spécialité ñuy laaj ci loo xam ne wàllum diine la diine ko tëral ñu war caa wax mas naa cee gis lu xorom koo xam ne sunu mbokk yi di léewtoo la ci la bokk bi wax mu ne man xam nga ni ma ko gisee mooy nangam man damay waaru ci yàlla maanaam koo xam ne ab léewtookat mu war a wax ci masala moo xam ne masalam diine la diine ko àtte ba ne nangam man ni ma ko gisee nangam noonu xam nga diine jëfewul yow loo ci xam yow jàngoo mën naa am feroo ji nga bëgg a wax ci diine te itam li ko waral mooy dañoo fexe ba sawabi diine yooyu la constant yooyu dañ ko doy dal daal ba xam ne wàllum privé la suñu nee nag wàllum privé la ku nekk na nga ko gisee ku nekk dana ci wax soo gisee làmb ju tas ji ci am looloo ko waral
moom la waykat bi doon wax naan ataana min al aarabi qawmun tafaqahu wa laysa lahum fi lfiqhi qablun wala baadu yaquluuna hada al amr yaquluuna hada indana gayru jaizin mu ne fa man antumu xata yakuna lakum indu mu ne dafa am ay kaw-kaw ñaar boobu lu mu jublu woon xëy na mooy jamono jooju jàng dafa gënoon yombe ca taax ya maanaam daal dafa am ay jaahil yoo xam ne nee na ñooy dégg nañu diine te diine moom amuñu ci xaala wala kathiran dañ naan lii moom ci ñun dëgganul mu ne yéen a ñan ba war a am ci ñun bala nga ne man nangam laa ko gisee dangaa war a xam nangam jooju est-ce que xam nga ci dara nañ ko joxe ci benn exemple avocat tey jii soo doon tudd ci wàllum yoon am foofu sa judd na déet saa waay loolu spécialité yow jàngoo ko loolu lañ lay wax loolu lañ lay wax fajkat yi noonu ingénieurs yi yeeg ci fu ñu mën a spécialité noonu ba ci sax menuiserie yi gii ngay gis noonu la demee yow doo gis rek ne bunt bi noonu nii lañ ko waroon def te yow xamoo ci dara léegi nag diine yàlla ji daal lañ may moom lu ci neex waay wax loolu moom lu kiimaane la li ci am foofu rek mooy ay courant de pensée mooy ay déggiin ak i xeltin yu wuute te itam yu wuute lool ak lislaam dàqoo ak njàngaleem mooy xëccoo lislaam moo xam ñi nga xamante ni ci lañ jaare ci ñoom yëg nañ ko wala yëguñu ko ba tax na jullit ñi sax dem ba ñi bëgg a xeex ak ñooñu dañuy jëfandikoo seeni méthode seeni mécanisme yi ñuy xalaate xëy na suñ ko fekk dañ ko jëfandikoo di ko waxee ak ñoom mu baax waaye de dañ ko bëgg a jëfandikoo di ko waxee ak jullit ñi moo tax fi mu doon di nga gis tafsir bu bees bu ne dañuy wax tafsir 2.0 bari na léegi ci net bi nit ki nu ne mu koy tafsiré ndax am na lu mu bëgg loolu tax na nit ñi itam yëmatuñu foofu waaye agenda bi gaa yi teg moom la ñuy jaar daanaka nga xam ne waxtaan yu bare bari day doyadal lislaam li nga xam lislaam daf ko jàppoon muy lu kenn laal ñu doyadal ko ba am itam loo xam ne tomb yoo xam ne duñu ko ñemee laal ndax suñ ko laalee ñu jàpp ne ay terroriste lañ wala ñoo xam ne dañ leen raayal te xam ne nekkuñ ci dëgg xom comme baatu ñoo ñuy wax góor jigéen wala baat yoo xam ne duñ ko ñemee laal muy lu jëm ci wàllum code pénal ci lislaam yoo xam ne dañ ci xaw a sax ragal a wax loo xam ne diine waxoon na ko lu jëm ci àq jigéen ni ñu war a jëflanteeg moom ndax am na nu ñu ragal ba fi mu toll nii gis nga am na ci ñoo xam ne la ñuy yàllu duñ bokk ak la ñuy biral ci rajo ak télé ndax dañoo bañ ONG sàngam dégg leen wala réew sàngam ba xañ leen visa wala mu jàppe leen ñoo xam ne dañoo metti ci diine tëj seen bunt su wërsëg ci nañ ko jàppe loolu tax na ñu fàtte ne lislaam ci point yu bare bari am na ci xalaat am na ci am njàngale mu leer mu yomba dégg mu neex a appliqué ci jamono ji nga xam ne ñi ci des nag madda rek la yaakaar mooy noonu kon ni nga xamante ni noonu la lislaam doone woon système global boo xam ne day àtte dundu nit ki ci biiram mooy digganteem ak boroomam ci jëflanteem ak nit ñi ci digganteem ak aalam bi fi mu doon problème bi ñu am mooy tas gi ñu ko bëgg a tas gëmloo guñ gëmloo nit ñi ne noonu garaawul doxaleen ko noonu ak itam diine amul ci guñ ko war a déggee ñëpp a ci yem loolu moo jur jafe-jafe yépp nag ci gàttal jafe-jafe yooyu nag nga xam ne ci aw déggin la dafa wàcc ci aw doxalin dafa wàcc ci aw doxalin ba tax nit ñi am ci jafe-jafe yu rëy a rëy waaye nag jafe-jafe bu ci ëpp doole mooy ak réer nit ñi dañoo jàngatul seen diine waxuma jàngat maanaam xalaat ci déedéet dañ koo jàngatul daa nañ ko jàng léegi jàngatul ñi ci ëpp bokk ñi ci ëpp jàngatul léegi nag li gën a métti nag mooy ku jàngu diine ba noppi nag te xër ci ku jàngu diine te xër ci moo gën a métti ci àdduna
te loolu moo bari loolu moo lor jullit ñu baree bari bokk na ci lim leen lore mooy dafa am lu ñuy wax fiqhul awlawiyaat mooy lu nekk dafa am farata ak lu gën a far ak lu jàmp am ñoo xam ne xamuñu loolu maanaam dafa am ñoo xam ne daal ngir seenu réere diine te bëgg ko ne tax ñu bëgg cee def dara danañ bàyyi farata def lu ñu sopp waxuma la sunna de dañuy bàyyi farata fële bàyyi sunna fële def lu ñu sopp wala boog loo xam ne dafa dagan kese lañuy loolu bari na ci lool bokk na ci itam ci comportement yi tëju gu ñu tëju ndax àlluwa dañoo wax ne ñaari su soriwul di nga ci lay gën a bari aw fit ci lay gën a rëy waaye nag xeebaate itam dama leen jox benn exemple ñu mën ko wax ci pencum Daaru Xuddoos mi di pencum Sëñ Tuubaa da ngay gis kuy wax ci Sëñ Tuubaa mën a jàpp ne képp ku dul Sëñ Tuubaa doo nangam doo dara maanaam xalaatin woowu ab jaahil koy wax te fi ne bari na lool ci yoon wi loolu moom lu mat a wax la te kilifa yi war nañ ci wax ndax dana mas a taali Sénégal ndax am na ci ñoo xam ne mën nañoo jàkkaarloo ko jàmbur wax ko ci kilifaam lu mel ne ma xamee te dara du ca dëgg ndax ñoom ci seen bopp dañoo xamul sax lu ñu war a maanaam apprécier di wala di loolu di beneen bi itam mooy tudd naa ko sànq ab jullit ku dul ab jullit gënal la ko ab jullit ku dul ab jullit gënal la ko loolu mu bari na lool ci biir ngir yi am na ci biir tariqa benn bi am na ci diggante tariqa yi am na ci diggante tariqa yi ku dul tariqa yi am na ci nga xam ne wax dëgg yàlla suñ bañee tooñ suñu mbokki salaf yi moom itam am na ci ñoom ci seen biir sax am na ci seen biir ndax dañoo xam nga dañoo bari ay tayaar loolu am na ci seen biir waaye ci jullit ñépp la am su fekkee nag nun nag dañuy def taxaw seetlu nag noonu suñu bopp la ñu war a njëkk wax nun murid yi suñu bopp ni nu mel ci suñu biir ni ñu mel ak ñeneen yi loolu moom mën naa wax loolu su ko defee nag loolu la muy jur li ñuy wax takfiir takfiir mooy bañ a jàppee ab jullit nga bañ ko jàppee jullit nga àttane diw du jullit loolu nag nañ bàyyi xel yaakaar ne salafi wahaabi kese koy def déedéet fu nekk da nga ko fay gis am na ñoo xam dañ naan la ku gëmul sañ diw doo tàbbee àjjana waaye ndaw mel na sañ diw moom àjjana te àjjana benn boroom a ko moom kenn mooy ki bind ñëpp comme ni Sëñ Tuubaa waxoon àjjana benn buur la am ku ko nanguwut a jaam mënoo fexe ba tàbbi waaye loolu itam takfiir la am na ñoo xam ne maanaam soo bokkut ci ñii xalaate nangam soo def jullit itam jullit kàccoor la wala da ngay bidaa xalaatin yooyu bari na fi lool te soo ko dee seet ci dëgg-dëgg teguwut ci cosaan du wér teguwul ci laytaayu xam-xam su ko defee loolu la muy jur mooy violence lay jur violence Baye Murtala nee na mooy xiis ci wolof mooy jaay doole daal di jëfandikoo doole attention nag violence boobu dañ koy séddee ci ñaar verbal am na physique am na daay doole ci wax am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne ak taalibe wala pas-pas ci lislaam ak tawxiid bu dëgër mooy su la nit waxee nga ñàkkee ko teggin mbaa nga saaga ko bari na ci ñoo xam noonu la ñuy waxee moo ci biir murid gi am na fi salaf yi am na ci ñeneen am na fi xool leen ci réseaux sociaux yi rek nga gis ñoo xam ne xëy na la muy wax sax mën naa am yaa ko déggul waaye rek wooy juróomu jigéen ngay tudd loolu fi ne violence la ñeneen ñi nag violence day raw foofu physique lay doon dañuy jëfandikoo seen doole ci dóor bari na soo gisee xëy na dañ ko yemale ci ay Daesh ak ñooñu nga xam ne dañoo yore nazaa wahabiya wala nañu wax salafiya waaye du ñoom donc bari na ci ay kuréel yu am te itam li ko waral dëgg-dëgg mooy àlluwa ju ñàkk sori ak taral lu jët a taral te taral lu jët a taral wala woyefal lu diis loolu ñaaree ñàkk xam moo koy waral ba tax na yéen dégg ngeen ba tàyyi koo xam ne ci turu lislaam lay duggee ci jàkka fekk nit ñuy julli mu ab bomb mu takk ko explosé ak moom ngir bëgg a yàlla ña fa nekk te suy dee day wax allahu akbar loolu am na fi am na ci lislaam bi loolu ñàkk dégg la beneen bi tam am na lu mu jur mooy li ñuy wax bopp sa bopp bi
bopp sa bopp gu méttee métti dafay am loolu moom fi mu toll nii yoonu murit ba léegi mi ngi ci muccandi waaye mi ngi koy commencé dugg ci ay anam fu muy boroxlu fu bare gis ngeen wootekat yu bare yàlla taxul leen di woote yu bare du ñëpp nag waaye yàlla taxul leen woote am na ñoo xam ne nu ñuy xëcc mbooloo lañ bëgg waaye itam loolu mu amee ci loolu noonu la amee ci dundin bu simple bii fas yéenee nit ki noo amee xaalis na ko amee koo mën a nax na nga ko nax soo paree nga dajale ko doo jox kenn ila axiri te loolu bopp sa bopp la bopp sa bopp nag li muy jur mooy rattax diggante bi rattaxoon ci diggante askan yi da koy dindi ndax ku nekk doo tal keneen sa bopp ngay tal koo mën a jaar ci kawam da ngay jaar ci kawam loolu nag jàpp naa ne li tax ñu wax individualisme dëgg tubaab yi ñoo ñu ko indi waaye itam jar naa bàyyi xel noonu lay kii ci wàllum économie comme ni ma tuddoon léegi wuti gi xooleen wuti gi léegi ni mu demee ni ñu wutee xaalis daanaka xamatuñu métier mu dagan ak mu daganut te loolu xalaatiinu lislaam ak alal mooy lan lañ jàppee muy alal dëgg-dëgg alal ja lislaam tax ñuy wax koo xam yooyu danga ci moytu mais loolu amatul léegi wala boog bari nañ yoo xam ne wàcc nañ foofu ci métier yi ñuy jëfandikoo ci léegi ni ñuy dunde ci turu diine ni ñuy dunde ci turu diine soo ci duggoon jafe-jafe am ak ñenn ñi yëkkati ngir loolu ngir ne kii moom da gis kilifa goo xam ne dana bëgg am sëñ Mbàkke Lo waxal ko ndax sëñ Mbàkke Lo su ko waxalee mbooloo mi dañuy ñëw addiye ji di ñëw su dee kuy laaj addiye la te loolu li mu yàq bari na